sama gars yi affaire ArcelorMittal scandale bu rëy rëy la 1600 milliards yi yéen a ngi koy fàttaliku Ousmane Sonko doon na ko wax ba Macky Sall ba muy wax naa Macky Sall mën nañ ko ci topp ci pour haute trahison ndaxte tribunal dafa condamné woon ArcelorMittal pour mu war a fay Sénégal léegi ArcelorMittal Naby Vision gars yi fexe bu trouver ab moyen ba nga xam ne 1600 milliards yi mu waroon a fay 95 milliards la mujj fay te 95 milliards yi mënuñoo xam sax ci bon réellement ci ban compte la dugg ndax duggul ci compte état Sénégal kenn nag xamul gars yi dañ koo paacoo kenn xamul léegi moo tax suñ autorités yu bees yi dañoo duggalaat beneen plainte léegi dama leen di liiral ArcelorMittal ak 5 filiales yi yëpp état du Sénégal dugal na ab plainte bu bees bu bien je peux dire une information judiciaire pour gëstu xam li xew réellement léegi ci yooyu ay chef d'accusation yi lañ ci visé présumé association des malfaiteurs corruption recel blanchiment de capitaux escroquerie et complicité c'est-à-dire que voilà complicité mooy xanaa ngeen toog dil quoi xajoo xaalis bi parce que bu ngeen fàttali ko affaire ArcelorMittal mu ngi commencé woon 2014 problème bi 2014 la commencé déjà en 2011 le Sénégal avait saisiroon na tribunal chambre de commerce internationale ndax boobu doon jiñ ArcelorMittal ne ko respecté wul protocole c'est-à-dire ni mu war a doxale ngir développer ak exploiter gisement fer bi nekk Falémé normalul woon léegi loolu 2011 la Sénégal ki yoon déjà léegi 3 septembre 2013 3 septembre 2013 léegi chambre de commerce internationale dafa condamné woon Naby Vision ArcelorMittal ndax dafa constaté woon ay problème yu bëri ya nga xam ne ay manquements ya nga xam ne entreprise bi da ko defaloon léegi ba tax loolu mu kase woon accord bi diggante ArcelorMittal ak kii ak état du Sénégal léegi bu loolu amee état du Sénégal dafa réclamé woon au début li mu bëggoon ñu indemniser ko indemnisation bu toll ci 3300 milliards la bëggoon mais comme après bu mu xamee ne peut-être loolu du mën a nekk état du Sénégal demandé 1600 milliards c'est-à-dire à titre subsidiaire loolu la ñuy wax à titre subsidiaire par exemple bu la tribunal condamné nga war a fay 10 000 te ñu xool xam ne vraiment amoo 10 000 par exemple yow mën nga réclamer 5 000 yooyu la ñuy wax 5 000 francs réclamer à titre subsidiaire léegi mu ne boo xoolee journal Libération mooy wax ba tey de damay nettali rek le 4 juin 2014 cabinet d'avocat bi nga xam ne moo représenté woon ArcelorMittal dafa informer tribunal bi ne ko ab accord amoon na diggante état du Sénégal ak Naby Vision moom ArcelorMittal mi muy défendre léegi te accord boobu ne dene ArcelorMittal dootul fay Sénégal 1600 milliards yi mu ko war a fay waaw loolu la avocat bi bind cabinet d'avocat bi mooy Clary Hamilton noonu la cabinet d'avocat bi tudd moom moo représenté woon ArcelorMittal léegi au début ci procédure bi Sénégal amoon na ñaari avocat yu ko ci représenté muy Rachek Bourgi moom xam ngeen bu ma waxee tur bi rek ngeen xam lépp lu la Afrique francophone moom boo xoolee seen turu famille boobu di nga ko ci gis après keneen ki mooy Sébastien Bonnar ñoom nee nañu kenn boolewul woon ci négociation yi nga xam ne cabinet d'avocat bu ArcelorMittal moo ko wax ne négociation am na entre état du Sénégal ak ArcelorMittal négociation yooyu avocat yi nga xam ne ñoo représenté woon état du Sénégal muy muy Rachek Bourgi ak Sébastien Bonnar ñeneen ñoom yëgguñu gentuñu te signé wuñu loolu. Naby Vision te courrier boobu ñuy waxee ñoom yëguñu ko état du Sénégal bi muy porté waat plainte bu ñuy ubbi information judiciaire dañ ko dugalaale ci biir dossier bi pour wane ne
parce que ñoom il faut ay avocat lañ il faut ñu seetal seen bopp. maintenant bu loolu amee le tribunal dafa demandé woon léegi procédure boobu ñu retiré ko moo tax mu ne le tribunal arbitral avait alors demandé que la procédure soit confirmée, que le retrait de la procédure soit confirmé par l'agent judiciaire de l'État. Mais malheureusement agent judiciaire def ko de retiré wuñ procédure négociation yi ñu doon def tribunal bi dafa waxoon bu leen ko def bu ordonné agent judiciaire de l'État mu def ko agent judiciaire bañ defu ko. Finalement le ministre délégué au budget qui a adressé une correspondance en ce sens le 30 mai 2014 toujours au début Macky Sall bi muy soog a yegg si rek je pense que ArcelorMittal mooy le premier cas de corruption avéré ba nga xam ne Macky Sall def na ko bi mu egsi au pouvoir nga xam ne mën nañ ko ci topp pour haute trahison. Naby Vision. mu ne léegi bu loolu weesoo bu ñu xoolee accord bi nga xam ne ci plainte bi dane accord bi nga xam ne ñoom Macky Sall wala deal bi ñu tegoon ñoom Macky Sall ak ArcelorMittal 140 millions de francs CFA lañ waroon verser Sénégal loolu boo ko xeexee ay 95 milliards yooyu lay doon ku war a fay 1500 milliards ngay dil ak moom ba mu fay la 95 milliards léegi bu loolu weesoo ñu tegaat ci 10 millions d'euros 10 millions d'euros c'est presque 5 milliards loolu mooy ñoom Macky Sall. Toutefois mu ne fonds yi transféré nañ ko ci ñaari compte CARPA ña nga xam ne benn avocat français moom ñaari compte yi te avocat boobu bi muy ñëw ci dossier bi fekk na presque dossier bi bouclé nañ ko kon moom dama yaakaar ne dafa ñëwoon rek pour participer ci deal bi wala Macky Sall dugal ko ci pour defar deal bi léegi bi ñu xoolee léegi état du Sénégal bi nga xamee dafa reprendre dossier bi dafa dàq avocat yooyu nga fi ñi fi nekkoon maître Bonnard ak maître Bourgi dàqaale agence judiciaire de l'État. Naby Vision. parce que dañuy interroger wu ci ñoom quel est leur rôle est-ce que réellement ils étaient honnêtes est-ce que ñoom nekkuñ ña nga xam ne c'est des gens qui sont susceptibles même d'être condamnés dans cette affaire d'ArcelorMittal. donc loolu mooy affaire bi xaalis bi nag benn banque bu nekk fii Paris bu dul BNP Paribas ñi nekk France yëpp xam nañ ko fa lañ ko déposé waaye ba tey gis nañ ne xaalis bi mosul dugg ci trésor Sénégal c'est-à-dire yow boo xoolee lii da ngay xam Macky Sall nan la bañee Sénégal yow affaire bi 1600 milliards la war a jox nga dugal ko ci keesu état defoo ko ngay négocier ak moom ba 95 milliards plus 5 milliards nga war koo dugal ci keesu état bi xaalis boobu amul trace xam nga fan la mujje ci ay compte bancaire yu nekk France ci benn avocat ba nga xam ne avant muy dugg ci dossier bi sax dossier bi avancé na. affaire ArcelorMittal dama doon koy résumer en 1 minute l'état du Sénégal dafa am problème ak ArcelorMittal depuis bi Macky Sall di soog a ñëw bañ demoon tribunal international mooy chambre de commerce international mu condamné ArcelorMittal mu war a fay Sénégal 1600 milliards léegi bi ñu waree fay Sénégal 1600 milliards yooyu. Naby Vision. Macky Sall ñoom ak ArcelorMittal dañoo xëy avocat bi nga xam ne moo représenté woon ArcelorMittal ne moom day gis na ne ArcelorMittal di entreprise bi muy défendre ak état du Sénégal am nañ accord buy tax ArcelorMittal dootul fay 1600 milliards yi mu waroon a fay Sénégal léegi loolu moom ci la xamlee ne en réalité 95 milliards de francs lay fay milliards de francs CFA lay fay plus 10 millions d'euros mooy par exemple 10 millions de dollars vers les 5 milliards kon boo xoolee muy 100 milliards ku waroon a fay 1600 milliards léegi loolu bi loolu amee ñi nga xam ne ñoo nekkoon avocat de l'État du Sénégal ñoom yëguñu woon affaire bi li xew yëguñu woon tribunal bi ñu ko yëgalee loolu mu ne kase loolu bu mu am mais ñoom Macky Sall continué nañ def ko mais li gën a garaaw du loolu mooy xaalis bi non seulement kii 1600 milliards la waroon a fay ñu fayloo ko finalement 95 à 100 milliards de francs CFA mais xaalis boobu ba tey kenn gisu ko
kenn xamul fu mu dugg. xam nga fan lañ mujjee gis am ay trace xaalis bi mooy benn compte benn avocat français ba nga xam ne bi demee bu affaire bi waaj a jeex lañ gis ne moom impliqué na ci dossier bi. Naby Vision. benn avocat français bu nekk fii ci banque bi ñu ko dugaloon mu ngi tudd BNP Paribas. léegi nag état du Sénégal moom boo déggee Sonko bi mu nekk opposition doon na wax Ousmane doon na wax Macky Sall naa ko yow naa Macky Sall on va te poursuivre pour haute trahison parce que lii haute trahison la mënoo dëkk ci réew mu ñàkkee nii li nga xam ne sa alalu réew la nit war laa fay 1600 milliards yow nga dem naa ko fay ma ay 100 milliards. ba pare xaalis bi sax duggul ci trésor public trésor mënuñ laa wax ne 1 franc moo dugg ci affaire 100 milliards yi. corruption gars yi xaw ma dañoo pàccoo xaalis bi xaw ma en tout cas li leer mooy xaalis bi gis nañ ne jaar na ci compte benn avocat français ba nga xam ne gars yi ñoo ko dugal ci dossier bi tardivement. léegi nag affaire boobu Sénégal dañ ko soulever waat pour mën a am lu leer parce que xaalis boobu mënul demee noonu 1600 milliards daanaka liñ jëndee terre bi la Macky Sall jël may ko nit. Naby Vision. non c'est pas possible loolu mënul jàll am réew mënul développer noonu. ArcelorMittal daf ñu yoreel xaalis autorité yu bees yi dañu am problème pour am xaalis parce que gars yi dañu dilapider lépp li fi nekkoon léegi nag fépp fu xaalis am nañ ko dindi affaire ArcelorMittal buñ ko bàyyi de nañ ko dindi nañ ki génne ba xam fi xaalis bi dugg. Macky Sall du équipe bu Macky Sall c'est la pire équipe qui est connue le Sénégal. gars yi scandale yi feeñ depuis le départ de Macky wax dëgg fa yàlla on commence à en être même fatigué de les citer Macky Sall est-ce que réellement liggéeyuñ ko woon. ndax bambulaa bi amoon ci suñu dëkk bi mosumaan jàpp ne nit dina mën a yaafuuse noonu ba loolu mën a am xanaa boroom kër sax au moins bu yenn scandale yi am nga parfois nga taper sur la table ne arrêtez écoutez-moi je veux ceci je veux cela. tey dama déglu dama xool benn publication bu Serigne Saliou Gueye bu mu def ci agence d'assistance de sécurité de proximité ASP mu ne foofu 13 véhicules yi gars yi dañ koo paacoo. Naby Vision. après mu joxe prix yi dama leen di citer le prix rek pour won leen ne ñii ñoo gën a yées ñi li yàlla bind. xoolal Mamadou Salif Sow ex-DG de l'agence de sécurité de proximité d'assistance de sécurité de proximité une Toyota Land Cruiser 500000 la ko jënde 500000 da nga xam ne 20 millions mayu la ko. Khalifa Sène ex-directeur des ressources humaines Toyota Fortuner 300000 aw fas sax moom 300 demal Bawol 300000 mënoo ci am fas bu baax fi mu ne nag bu baax sax mënoo ko am ci 300000. Babacar Ba ex-secrétaire général de l'agence de sécurité de proximité une Toyota aussi Land Cruiser à 1,5 million. Khadim Faye administrateur logistique Mitsubishi i6 à 250 000 francs CFA. ay waay barke yàlla sama canapé yi li ma ko jënde ëpp na li ñu jënde seen oto yi bii dëkk doy na waar. Mouhamadou Rassoul Diouf ex-directeur logistique moom ab Kia Cerato la jënd à 300 000 francs. déglu leen parewul de. Naby Vision. Amidou Mbokh ex-directeur du conseil de surveillance. Omar Maki Gassama ex-directeur administratif financier. Mamadou Ndiaye ex-planificateur et de suivi d'évaluation ñoom ñooñu ay Toyota RAV4 lañ yor RAV4 à 1 million de francs CFA. Soxna Maymuna Mbàkke Ndaw Toyota Fortuner 300 000 ñi néeg nañ barki alxuraanu karim lii mooy di vol organisé vol finalement yow booy wax ci scandale yi sax sa xol day naqari ñii ñii ban patriotisme lañ am. lii ku la ko war a imposer sax yow yaa war a bañ ni lii duma ko def lii lewut baaxut cim réew. léegi véhicules yi lii sàcc la léegi état moo nar a demaat commander des véhicules 13 véhicules yii bu ci état na commandaat c'est des centaines de millions déjà. Naby Vision. jeexul de Youssouf Diarra Toyota Hilux à 300 000 toujours d'après le journal. Safiatou Koli Mitsubishi L200 toujours 300 000 ay ndeysaan ñii ñoo ñàkk patriotisme. ñii dañoo gëm ne
réussir dans le Sénégal, faire réussir dans ton travail, c'est réussir en se remplissant les poches, quoi. C'est pas possible. Mais nous demandons quand gis nga état bi bu mu tàyyi de amul ay defa dañuy sonal ak liggéey leen déedéet am na ñooñu jàpp sàcc donc mooy seen liggéey Sénégal kon ñi nekk ci commentaire yi naa liggéey leen bàyyi wax ji déedéet ñi war a liggéey ñu ngi liggéey man maa ngi nii damay liggéey damay def sama vidéo dénoncer scandale bi sama saaka ngi nii damay dem liggéey kon ku war a liggéey mu ngi liggéey mais dafa am ñooñu jàpp sàcc mooy seen liggéey donc ñooñu dinañ jàpp sàcc yi yéen ñi naa liggéey leen nag noppul tey leen de gaay war a liggéey gaay yi liggéey ñu ngi liggéey ñi liggéeyul kay mooy ñi ñu fi tegoon au lieu ñu def li tax ñu teg leen fi ñuy profité du sàcc ñooñu liggéeyuñu loolu moom na leen leer lii dafa ñaaw ci dëkk bu mel ni Sénégal mérité na leneen du dirigeant yu mel nii ñun yàlla daf ñoo bëgg gis nga bu ñu fexoon bu Macky Sall defaat fi 1 an barki alxuraanu karim xam nga bii yoon dañ doon wax naa golo la nekkoon mais bi yoon du doon golo gëttu golo lay doon jikku gëttu golo lépp lay yàq lépp lekkoo si ndab li xëpp ci suuf moo naroon doon Macky parce que lii am daf ko bet préparé wu fekkoon mais gis nga bu fekkoon déplacé na élection yi tuuti balaa muy dem ñu xam ne doom neex na ndeyam dinañ xam ne Macky Sall moo yées Macky bañ na ko ku bon la bëgg Macky bëggul ku baax ku bon rek la bëgg moo tax ñi ko jàppale woon yëpp Naby Vision ba muy nekk ci opposition ba mu ñëw la jël ñëpp sànni ca xaj indi ñu yées ñi gën a yées ci société bi ñu wër ko nag di sàcc rek